kon nag ngeen yëg ne Serigne Touba moom nga xam ne képp ku koy jox sa bopp da nga koy wax ne ko jébbal naa la sama bopp addina jébbal naa la ko àllaaxira moom it mu wax ne képp koo xam ne ñëw nga fi man te addina indi la fi jaaxaloo ma ndax yàlla jox na ma ba mu doy sëkk te soxlawu ma ci dara ku ko fi wut si am ko wax ne àllaaxira itam koo xam ne indi na la fi loo ci soxla mënal naa la ko te dinaa la ko defal. ñuy wooteel yàlla wa hab lana dhurriyatan taduum al amal as-saalih ya qadim dhurriya tayyiba la wax Sëriñ Tuuba waaw waaw tujaddidu nahja nabi al Mustafa tashtahi mais yéen ñëpp xam ngeen ni lii la Sëriñ Tuuba ñaan waaye la mu ñaanoon yàlla may na ko ko may naka ka ay doom yoo xam ni yàlla rek lañu gis yàlla rek lañu bëgg doom yooya laa wax. mbirum sëñ Touba war nan waxtu wu nekk noonu taalibe yi ñuy gën di takku ndaxte moom mbiram dafa xas sotti ba noppi lum jaayanteeg boroomam la lum liggéeyal boroomam la lii am na ko ci njëg lii am na ko ci may lii. daaw jég dama leen a wax ne xaadim rasulillahi di maam Cheikh Ahmad Bamba génnewul kenn tàll na loxoom ñëpp ngir bi muy ñaan dafa wax ni ixfir bi jaa'i Mustafa li kulli man hëbbani li wajhi maliki saman yàlla jéggalal ci daraje rasulillahi képp koo xam ni sopp na mën Sëriñ Tuuba te cofeel ga di yàlla. mu daal ne ki ko doon wax naan ko sa xel moom foofu la tolloo. mu ne ko loolu laa defee ne moo koy faj. mu ne ko loolu laa defee ne nga jëfandikoo ci ni nga toll rek koy faj. mu ne ko doole Sëriñ Tuuba bi doole yàlla. mu ne ko doole borom Tuuba ji doole yàlla. kenn du ci tooñ. kenn du ci tooñ. kenn du ci fayu. kenn du ci fayu. dañ ciy dimbale. dañ ciy dimbalee. yal na la yàlla dimbale. man maa ngi dëkk ci ñaari fukki mètre rek corniche baa ngi ci sama gannaaw xanaa kon su ma neexee génn def la may def dellusiwaat te corniche bi dafa fekk Tuuba buñ ko dindi woon dootoo ko xàmmee mu ne ma déggoonu besa nga ma ne ko Sëriñ Tuuba amutoon soxla ci suuf amutoon soxla ci dëkk ci nit ñi la amoon soxla fu nit ñi dem dañ ko fa war a yóbbaal di ko fa dund